sa dem gi jaaxal nanu yow lan xamoon nga dem banoo fu nuy jëlee ti xel mu dal àdduna yaa ka mën a woor xamoo lu baax xamoo wëlër dawloo fi gis danga ko woor soow mi lekkaan amul solo ay way ku dee ti yar gone ba mata mat ci wet gune mat laa imaam ca saasu ne ngay xeeb jëfam ca naan du mbër Seex Saali weetal nga noo sa dem gi jaaxal na noo yow lan xamoon nga dem ba noo fu nuy jëlee ti xel mu dal àdduna jëf ji ñu def yow man na woor te man na kaf loo man di génne du nu saaf yóbbu nga Seexi Saaliw Seex Saaliw